jaari bàmmeel yooni nag bari na waaye buntu bi benn la mani groupe social yi wuute na waaye tur wi wenn la te nit ki bu faatoo dootul gis ndey dootul gis baay dootul gis mbokk dootul gis xarit te ku xas ba faatu barsàq rekk mooy doon sa kër ba ilaa yawmi diin dee noccikatu bànneex taskatu kër taskatu mbooloo daankatu mbër dee du fausse rendez-vous du tardé heure buy ñëw itam dalay bett te num la fekkee noonu rekk la lay faatee ngal la kon yow na la fekk ci lu baax walan yuwaqqira Allahu nafsan izaa jaa ajaluhaa wallaahu xabiirun bimaa ta'maluun. moo tax Sëriñ Tuubaa nee na dee moo gën a jege lépp luy jege te moo gën a raglu lépp luy raglu te moo gën a wex itam lépp luy wex te saa suy ñëw ci mbégte rekk lay ñëwe fal mawtu aqrabu wa aada wa amara wa baxtatan yaati wa maanu mafar fal mawtu aqrabu wa aada wa amara wa baxtatan yaati wa maanu mafar fal mawtu aqrabu wa aada wa amara wa baxtatan yaati wa maanu mafar. te dee nit ku ne bis dina ñëw mu gane la te loo ko berneelee lu dul sag rumu mu gàntu la te bis bu ñëwee amul may ma tuub li ma defoon ci lu ñaaw amul itam may ma jéggal ñi ma ameeloon xaq xamul itam ndaw suy matu mbaalum yore doonte xale la loo am kàttan loo am doole loo mën a daw du tee mu tër la ci suuf loo doon gaynde bis bu ñëwee rekk nga mel ni xar mu yafal alal ju bari daraja yàgg mu des ginnaaw njaboot gi dond ko te naan ñu suul ko gaaw fa izaa faraxta fansab wa ilaa rabbika farxab. moo tax Sëriñ Tuubaa nee na izaa kaanatil amwaalu litarki jamwaa famaa baalu matruukin bil mar'i yabxaloo. izaa kaanatil amwaalu litarki jamwaa famaa baalu matruukin bil mar'i yabxaloo. izaa kaanatil amwaalu litarki jamwaa famaa baalu matruukin bil mar'i yabxaloo. bayit boobu yàlla def see wax ni nit ki bu faatoo alal jim fi bàyyi lum bari du tax mu yóbbaale ci dara kon ana lan mooy njariñal jël alal di ko dajale rekk saa nga def ci lu baax te itam mbokk yi nañu xam ne képp ku faatu ñaari fan rekk lan lay jooy
ñetteel ba ñu fàtte la moo tax sëriñ Abdou Lahad Mbacké nee na bis bun la suulee sarxal ba jaale dootuñ la faale nga xam ne jot na bis bun la suulee sarxal ba jaale dootuñ la faale nga xam ne jot na bis bun la suulee sarxal ba jaale dootuñ la faale nga xam ne jot na dund ko wéet xarit yépp tàggu la jabar ya xëy di makiyaasu ngir seeti keneen te naan demam gi du tee sunu life bi neex ma ne jabar ya xëy di makiyaasu ngir seeti keneen te naan demam gi du tee sunu dund gi neex cey guddi gi njëkk ci bàmmeel guddi gi njëkk ci bàmmeel cey moo ko diis te metti lool bàmmeel ba wéet te bu boobaa nit ku nekk ak jëfam mu baax ak mu bon ku nekk kay gis jëfam yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna wa baynahu amadan ba'ida wa yu'adhdhirukumullahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad ma ne mu baax ak mu bon ku nekk kay gis jëfam bisub keroog la nit di xam fan mooy këram ndax aljana yi xeewal yaa di këram wala kërug safaan ba buur ba yàlla taala di këram bisub keroog la nit di gis munkar ak nakiir ak seen mbal day diis ya nga xam ne kun ko doon nga weesu miir laqad kunta fi ghaflatin min hasa fakasafna ghitaa'aka fabasaruka al-yawma hadid ma ne ak seen mbal day diis ya nga xam ne kun ko doon nga weesu miir ñuy laajte seen bët ya di tàkk di génne ay felñeent ñuy wax seen kàddu ya di riir nii dënn cib gént moo tax Sëriñ Tuubaa nee na sawtahuma kamisli raadin xaasifin aynahuma kamisli barqin xaatifin sawtahuma kamisli raadin xaasifin aynahuma kamisli barqin xaatifin sawtahuma kamisli raadin xaasifin aynahuma kamisli barqin xaatifin yaxruju min famayhima mislu sarar inda muxaatabati maasulil basar laysa yusaabihu jinnan aw malaak masidati dayxi wasidati alak wa kullu xalqin minhuma qad xaafa hatta malaikata la xilaafa wa kullu xalqin
يستيئس منهما ومنهما آذنا رب السماء وكل خلق يستيئس منهما ومنهما آذنا رب السماء. ñaari malaayika Sëriñ Tuuba nee na ñaari malaayika yooyu te muy Munkar ak Nakiir Sëriñ Tuuba nee na sawtaahuma kamisli rahdin xaasfi mu ni sunuy wax seen kàddu ya day riir mel ni ak dënn guy jóge ci kaw asamaan si mu ni xaynaahuma kamisli barxin xaatifi mu ni seen bët ya ma nga mel ni ak melax guy xotteeku jóge ci kaw asamaan si tey tam ñaari malaayika yooyu Sëriñ Tuuba nee na sunuy wax seen gémmiñ ya day génne ay felñeent ñaari malaayika yooyu Sëriñ tamit Munkar ak Nakiir Sëriñ Tuuba nee na li yàlla bind lépp leen ragal te lépp leen di muslu te bu boobaa nit ku ne dinañ la fekk si ci sa biir bàmmeel boole ci itam bàmmeel ba xat lool lëndëm këriis ñu naan la xawma seefa ki baadoola mbaa buur jëf rekk lañu xam te duute entre góor ak jigéen nit ku ne su boobaa dees nañ la laaj sa diine ak sa boroom yonent ba Qur'aan foo leen tegoon bu boobaa bu dee jullit bu dëggaloon la yàlla dana ko may làmmiñ wu jub su ko defee luñ ko laaj mu tontu leen su ko defee su tontoom ya jubee malaayika yi ñépp bokk muuñ yaatalal ko bàmmeelam ba mu tol ni soriwaayub gis يثبت الله الذين آمنوا بالقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. mane su tontoom ya jubee malaayika yi ñépp bokk muuñ yaatalal ko bàmmeelam ba mu tol ni soriwaayub gis ubbil ko xéewal ya tëjal ko bépp njàqaree ki tiis waaye kàccoor ya kuñ ca laaj ngay hésité mbol daya dal mbugal ya ñëw di leen sonal bàmmeel ba xat fees dell la ki jaan boole ci itam ñu leen di mbugal mu tiis mbokk yi lii de jar naa bàyyi xel kon mbokk yi wa aaxiru da'waahum anil hamdulillahi rabbil aalamiin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.